ay waxtu rek dess ngir ñu magal li di tabaski coiffeuse yi ñom di baral seen yoxo ngir rek ñu mëna jéxal seen ay commande ay atangini perruque yi nga xamantene ño nek à la mode jamono yi andinen ci ay création yu bes ci côté gor yi ñom bëré guñu ci salon yi ah liggéey bi daal insay mom presque da and ak doole sax parce que fu mu nek ni client yaa ngi indi seen greffage ñene ñaa ñu commandé pour ki préparation la tebe dafa tane rek mais neexagul quoi dafa tane quoi sante yalla bam bari nak nit ki mom lepp loy yëngu rek dang ciy sante yalla quoi soxna ñom tendance buñu jël at bi moy rek ay petite tête ak tamit ay perruque raw xeer ci côté goor yi Bellingham mo nek au rendez-vous le ëpp clienté raw xel lañuy indi ak petite tête parce que petite tête ba grand ki bi ni tangor gi ni gay mom lañuy gëna indi sax mom lañuy gëna défar bu baax sax insa ñun de lepp lañuy défar dañuy maquiller dañuy tresse dañuy mince lepp lañuy def fi mom li ci ëpp moy téyko lañuy gëna wat boy diko woyé Bellingham ko mom ngay gëna wat moy liggéey bi nga xamné insa ni moy tendance bi quoi mo ëpp ci liggéey quoi franchement à part lolu dégradé la rasé mom rarement la quoi mag ñi ñokoy gëna def parce que xalé mom fu nekk ni coupolé moy seen coupe quoi moy tépp coiffeur yi lé di sakku ci clientèle bi ñu ñëw à temps pour client mom dama leen di né pour ñu téll indi seen greffage ñu wala lé tout tamit ñu téll ñu ñu la téléen waaw bu ko défé na mu baña am ay choy séwé ay waxé dina yag na indi sama greffage défaral loko bon man nak sumay client dañ may comprendre parce que bon souvent comme bon da nga bëri ay client yo xamné n'importe où lañu jëgé bon da ngay xam ni ngay comporter ak ñom ni ngay naxant ak ñom ba ñu mëna comprendre tamit aussi ligay ligay quoi bon da nga leni wax ni nañu mëna téla ñëw pour mëna téla libérer quoi parce que tamit bu dé kenn nit mo leni wat ta ben loox bi lañ tam aussi day compliquer pour nga wara bolé mbolo bobu yépp kon donc fallé que nga téla wax say client ñu téla ñëw ñu mëna téla libérer quoi tabaski du rek jëndum xar waye tam li dimbirum solo ak tamit defar sa bop bo mu nice dal dina ci bokku motax soxna yi ak gor yi kenn ku ci nek yaangi dem ci salon yi.